mbaa yéena nga ca gaayu Khalifa Sall gaayu Ousmane Sonko yi ñoo yàkkante kédémi dëgg moo xam ci réseaux sociaux yi ba ci biir plateau télévision yi ay waay li tamit mbaa jàmm la bés bi la journée borom taxawu Sénégal kay xaaf ak candidat Ousmane Sonko bi di Bassirou Diomaye Faye seen gaay yi ñoo defante gu saf sap la lay wax kàddu gu dem beneen dikk lii te guerre gu ñu samp seen diggante nag moo dem ba suul candidat coalition Benno Bokk Yaakaar bii di Amadou Ba yëgle kaay groupe média bi ne docteur Rose Wardini rocc na candidature am ci élection présidentielle yi ginnaaw coowal ñaari nationalité yi jollu ci kawam sur Quotidien élection présidentielle mu dëgmal docteur Rose Wardini borom Sénégal nouveau du ca bokk professeur Ndiogou Sarr di enseignant chercheur nii moom Rose Wardini mi teg suuf candidature bi ne du yàq dara ci processus électoral bi lée ndax mën ta am benn gàllankoor boo xam ne mën na ko indi ci élection présidentielle yi lée ci 2024 gi Vox bi ne docteur Rose Wardini kay génn ci élection présidentielle yi ba noppi te génnam génn du yàq dara ci élection présidentielle yi mu dëgmal ci Sénégal ba noppi di sàkku dëgg ñoomal élection yi fii ak ñaari fan ci weeru avril gi daf ñu jàpp ngir njiitu réew mi Macky Sall jébbal léegi ki ko wutu ci bopp réewum Sénégal moom docteur Rose Wardini daal yamu ca ndaxte nee na lii firnde ni moo waxoon ni benn nationalité rek la am dina ko teg ci kaw table juge bi ngir lépp leer les économies nga yëg nga ñàkk yëg mboolemu candidat yi samp seen nëni ci élection présidentielle yi lée ñoom ñëpp fësal nañ seen bëgg-bëgg ngir ñu amal élection présidentielle yi laata 2 avril gi ñu dëgmal ba mu des Amadou Ba candidat coalition Benno Bokk Yaakaar Mohamed Boun Abdallah Dionne Boubacar Camara ak Idrissa Seck point actu ne en tout cas daal coow lu bëri na ci processus électoral bi nga xam ne junni ci processus électoral bi nga xam ne junni problème daal moo ci amee ginnaaw kaaw Rose Wardini mi rocceeku ci élection présidentielle yi la ñu ne déet na waay Mohamed Boun Abdallah Dionne ne ginnaaw tuuma gere ñu teg ci kaw conseil constitutionnel xel xalaatul mukk ñu wéyal processus électoral bi te leeruñu mukk tuumay gere yi nga xam ne la ñu teg ci kaw kuréel wile Karim Wade ak i gaayam jamono ji ne di sàkku dëgg ñu amalaat processus électoral bi lée Malick Gakou jël culture fiscale am bi teg ci kaw table gi ba noppi fësal ni benn nationalité rek la am te mooy bu Sénégal bi yëgle kaay bi ne en tout cas coow yi daal bëri na libération ne fukki candidat juróom kay ñooy sàkku dëgg ñu amal élection présidentielle yi lée laata ñaari fan ci avril gi te waa coalition Karim 2024 nee nañu seen bëgg-bëgg dëgg moo ñu samp cour constitutionnel mu wutu fi conseil constitutionnel ndaxte nee nañu kuréel gi daal seen saaku def dëgg moo ñu tas ko dindi ko ci Sénégal jamono jooju libération nee na docteur Babacar Diop nag ne ma ngay woo ñëpp ngir ñu dem ci dialogue bi ngir waxtaan bu ko defee ñu mën am élection yu dal ba noppi tegu ci yoon les fooye ne kaay député yi assemblée nationale daal mer nañu waaye déet waay yëgle kaay ne muy Ayib Daffé di Abdoulaye Wilane ñoom ñaar ñëpp ñoo xëy di dal ci kaw assemblée nationale ginnaaw ba daaxal gu mu génne ci dogalu conseil constitutionnel bi les économies ginnaaw coowal ñaari nationalité yi jollu ci Sénégal waa parti démocratique sénégalais nag ñu ngay gën a tuumal dëgg ay candidats yu samp seen dënn ginnaaw Rose Wardini mi génn ci course bi ndax bu ñu sukkandikoo ci Mamadou Lamine Thiam nee na am na ay candidats yoo xam ne ba tey ñu ngi des ci jonga tey te am nañu ñaari nationalité am sax ñoo xam ne dem nañu ba am ñetti nationalité lii bés bi la journée ginnaaw Rose Wardini mi teg ci suuf candidature am ci élection présidentielle yi lée Anta Babacar Ngom nag léegi mooy benn jigéen bi des ci jongante parum njiite réew fii ci Sénégal Walf Fadjri ne Anta Babacar Ngom kay léegi moom kottu rek dong moo des ci jigéen yi samp seen dënn ci élection yi lée te waxtu wi nag moo tee drapeau jigéen yi ci Sénégal jëm ci élection présidentielle yi lée ci 2024 gi jamono jooju nag ginnaaw dialogue bu ñu sumb ci réewum Sénégal docteur Nafissatou Diouf nee na ma nga rafetlu bu baax a baax taxawaayu njiitu réew mi Macky Sall ndaxte moom directrice générale bu société télévision du Sénégal nee na taxawaayu président Macky Sall amee ngir dakkal crise politique bi daal baax na sàkku defam nag mooy ñëpp dem wuy ji woote dialogue bi ngir dal ak jàmm daal sax dàq ci Sénégal l'évidence ne jamono jooju nag njiital les vrais patriotes Boubacar Ly ma ngay fësal ne suñu réew di Sénégal daal réewu démocratie te nag loolu lu yàgg la li war a dëgg moo ñu suuxat ko ba mu gën a jolli jëm ci kanam moom Boubacar Ly président les vrais patriotes nee na ma ngay woon ak askanu Sénégal gépp rawatina gars yi sekk géopolitique bi yëpp ñu sàpp dialogue waxtaan dëgg ci Sénégal ngir di mën a jëm ci élection présidentielle yu dal ba noppi jaar ci yoon ci anam yu gën ba dal ak jàmm daal am ci Sénégal gi l'exclusif ne ministre maire bu Pikine Est Issakha Diop na def na ay révélation yu doy waar ndaxte nee na ay lobby ak i force occulte yoo xam ne seen bëgg-bëgg dëgg mooy indi fitna dëgg ci Sénégal bu ko defee ñu mën a jëriñoo sunu pétrole beeg sunu gaz bu Sénégal looloo tax muy sàkku ci askanu Sénégal gépp laa li wax ñu gën a dal te jox confiance njiitu réew mi Macky Sall moom ministre maire bu Pikine Est kay ne ma ngay woo géopolitique bi yëpp ngir ñu dem ci dialogue laataa muy tollanti jàppaleem jëm ci Amadou Ba candidat coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection yi lée ci 2024 gi le témoin ne gaay yu Pastef yi ñu jàppoon ci kaso bi jahannama dëgg lañu dund ci kaso bi ndax ñoom gaay yi dañoo jël ay tuuma teg ko seen kaw arrêté leen ci amul benn motif ba noppi tëj leen ci kaso bi ay weer laataa ñu leen di génnewaat ñoom ñëpp bàyyi leen ñu ñibbi seen kër ci loo xam ne amul benn explication les économies en tout cas laaj ji sampe daal ci bàyyi bi nga xam ne ma ngay takkarnaas ci biir réewum Sénégal daal ma ngay gën a bëri te ba tey ji daal amul tontu te am na ci ay magistrat yoo xam ne nee nañu ànduñu mukk ci li ñu doxalee bàyyi gaay ñu génn dox seen dox le quotidien am na ci benn détenu boo xam ne ma nga doon xaar liberté provisoire am juróom-ñaari fan ci weeru mars bi ginnaaw ba mu déposé du benn du ñaari yoon ay liberté provisoire gaay gàntal ko léegi nag bokk na ci gaay yi nga xam ne bàyyi nañ leen ñu génn ci kaso bi le quotidien en tout cas jëwri gu ñuy dénk wàllu justice yoon bu Sénégal maître Aïssata Tall Sall ni ki tey ji ci ngoon dina wax jàkkaarloog askanu Sénégal gépp ginnaaw
ginnaaw coow li jip ci Sénégal sursoine diggante Ndakaaru jàpp Géejawaay ba Pikine ñetti téeméer ñeent fukk ak ñeenti nit la ñu jàppoon ci kaso bi ñoom ñëpp ñu bàyyi leen ñu ñibbi seen kër yéeglekaay bi ne bu dee am na ay détenu yoo xam ne leen bàyyi te toppewuñu leen dara am na ñoo xam ne liberté provisoire lu ñu amee ba ñu génne leen ci kaso bi libération lu ëpp juróom-ñaari fukki nit nekk ci kaso bu Ziguinchor ñoom ñëpp ñoo door gréew xiifal te bokk na ci ay jigéen ay mineur ak maire bu Jakunda di Amadou Sane rek responsable Pastef Tribune yéene kaay ne collectif bi ëmb concessionnaire ci Sénégal mer nañu ba furtu laa lay wax ni ginnaaw juróom benn weer yoo xam ne ñoo ngay daw ci état bu Sénégal mu fay leen ko taba tey ji France daal di xëddeen yëglekaay bi ne ay bés yu jëm kay dëkk bi nag mbari mi dina fi jalaa ñoo ba noppi xeeñ xunu ndax toonikatu mbari di seen bopp nag ñoo bank seen yoxoo ne feek état bu Sénégal fayu leen seen koppar duñu dooraat seen liggéey fii ci Sénégal ginnaaw bu ñu naqaloo ñàkk respect gi amee seen engagement yi seen diggante état bu Sénégal nee yu nag feek fayuñu leen seen koppar yi lée liggéey bi du door fii ci Ndakaaru ak fépp ci Sénégal L'Observateur ne musiba dëgg na moom ca Thiès kaay bi na dëkk ñaari gaar ndax benn waay moo fàtte kasketam ci kër corom goo xam ne daa am borom kër wul ba du ko dem di ko jëli jël bi rek fëgg ko borom këru soxna si mais da ngay seet loolu rek